sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjaki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote ña daawaate Moustapha. Bismillahirrahmanirrahim a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bàkki borom Touba mbokku taalibe yi ñu àndal ci suba ba tey ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax comme nun ko àndi woon ci suba ba tey di leen dégtal programme bi ba tey ñuy ànd di wéyal liggéey bi rek ñoo ngi fii si jàkkee Daaru Khoudoss ñu fi amal benn plateau spécial si thème bu am solo lu si mel ni la non violence dans l'idée de Serigne Cheikh ñu ci ànd ak ñaari universitaire ñi nga xam ne ñu ngi leen gën a ràññee ci wilaya UCAD ku ci mel ni Serigne Mbacke Diakhaté ak Serigne Mbacke Diop ñu bàyyi leen ñu présenté wu laata ñuy aborder thème bi sëñ Mbacke Diakhaté bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax ci guddi gu tedd yi bis yu tedd yi ñu jëm si ñun plateau bi UCAD la gën a kii mën na ma sauté étape yu bari dal si ci foofu rek bi ñu yàlla indee université aussi comme ni mu fay dugale ñëpp boo amee sa bac ak yooyu nga dugg fa. ñu fexe wilaya bi aussi continuer foofu ci université ñu fekk ko fa dundal ko nekk ci yàlla dogal aussi jamono ji ñu fay nekk aussi ñu jiite fa daayira wilaya université Cheikh Anta Diop ba niñ fa jógee waaye boobu ba léegi aussi ñoo ngi xam tolluwaayu liggéey bi di ko topp aussi di ko ànd ak ñoom ba léegi waaw loolu kon ci gàttal mooy présentation bi quoi. jërëjëf sëñ Mbacke Diakhaté kon ñu bàyyi jëwriñ sëñ Mbacke Diop présenté wu. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëf soxna Aram ñu ziare mbokk ñi sitaan yëpp ñu tudd Serigne Mbacke Diop bokk ci wilaya mu ne ñu nekk Touba waaye it nekkoon daayira bi université Cheikh Anta Diop nekk fa ba léegi di fa yëngu suñu liggéey nag nekk jëm ci wàllum njàngale jërëjëf sëñ Mbacke Diop comme nuñ ko déggee noonu mooy ñaari jëwriñ yi nga xam ne moom nañ fi dalal tey ab thème bi nag moo nekk la non violence dans l'idée de Serigne Cheikh thème bi nga am solo nga xam ne abordé woon nañ ko depuis le 12 mooy ziar bu am solo bi nga xam ne moom lañu doon defal Serigne Mountakha ñu bàyyi si jëwriñ yi ñu développé maanaam la non violence dans l'idée de Serigne Cheikh nan lañ koy jàngatee. waaw xam naa thème bi thème bu am solo la comme ni nga ko waxee non violence ndax mooy jàmm rek. te buñ ko jëlee comme exemple Serigne Cheikh faw ñu remonter tàmbalee ci Serigne Touba ndax mën nga ko sax tàmbalee ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax donte def na ay xare ki yooyu waaye l'islam ji mu indi rek loolu jàmm lay firi waaw xam naa loolu xëy na dama ci bàyyi ak sëñ Mbacke Diop mu développé ci. mais bu ñu laalee tuuti ci wàllu Serigne Touba it dañuy xam ne aussi Serigne Touba moom leeral na ko ci am bindam ne inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa kon maanaam coono yiñ ko daan teg ak yooyu mu koy tegoo maanaam mënoon na am violence ndax booba coono yu ko colonisateur bi daan teg ak yooyu day fekk muy dajale am mbooloo te ñoom jamono jooju mbooloo moo leen jaaxal fépp foo xamante ni mbooloo commencé na di fa daje rek dañuy yaakaar ne dañuy organiser benn résistance armée donc ñu jéem a tas mbooloo moomu nga xam ne kon Sëñ Tuubaa bu fekkoon ne wàllu violence moo ko jublu comme ni ko buur yee daan defee ca jamono jooju mënoon na ci jublu waaye moom mu ne ab jihaadam ni nga xamante ni noonu lay doonee continuateur yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy ci xam-xam ak ragal yàlla la koy defee waaw su ko defee nag ginnaaw Serigne Cheikh mi nga xamante ni moom la ñuy jël référence ci thème bi moom nan la defee continuation boobu donc sëñ Cheikh aussi mënta def lu dul loolu ndax pour rappel rek sëñ Cheikh sëtub Serigne Touba la direct nga xamante ne Cheikh Mahamadou Moustapha mooy waajuram Cheikh Mahamadou Moustapha di waajuru Serigne di doom ci Serigne Touba njëkk ko wuutu aussi donc sëñ Touba fii ñuy defale waxtaan wi rek nga xamante ni fi la signé pacte bi ko génne woon Touba nga xam ne ni bi loolu ko fi génne woon nga xam ne ci jàkkee Daaru Khoudoss ji la dugge woon xalwatu we gisante fi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu xamal ko ne ko maanaam sëñ Touba xamal ko ne ko daal man li ma bëgg fi mu ne nii mooy ñi nga xamante ni
ñoo lay accompagner fépp nit ku baax koy dem di ko gisi ñi lay accompagner ñooñu laa bëgg a bokk nga xam ne feneen fooy demit damay bokk ci ñooñu muy waa ahlu badri yonent bi alayhi salaatu salaam xamal ko ne ko ñii nag pour nga bokk ci moom vraiment ñoom la leen ci boole woon mooy dañoo xeexoon tour deret donc loolu violence dikk na tour deret te loolu kon weesu na tour deret wëratut a am kon ce qui veut dire que yonent bi xamal ko ne ko li des moom non violence la moom waaw pour nga kii ko donc mu xamal ko ne ko nag comme mënatoo def jihaad wàllu tour deret ak yooyu ay nattu lay doon te nattu yooyu doo ne doo yëkkati bant booy teg keneen kon non violence bi mi ngi dëkk foofu noonu su ko defee sëñ Touba nangu loolu xamal ko ne ko bakkan bi daal la xamut la maîtriser wut waaye bu dul loolu moom jom ji ak fit wi dana ko may moom mu mën a tegoo loolu lépp ba génn ko bref donc noonu la demee péripéties yi mu jaar yëpp fi mu jaar yëpp ñu teg ko ay coono muñ na ko te it yàlla dimbali ko ci mu gagné yooyu yëpp ab junj la ci Serigne Touba ci boppam jamono ji mu nekkee njaareem ndax Serigne Cheikh jamono jooju la gane àdduna 1912 jàpp 1913 donc 1912 la sëñ Touba ñëw njaareem te bi ci histoire ñuy nettali ne Serigne Cheikh bi mu ganee jamono indil nañ ko ci sëñ Touba mu ñaanal ko bi mu demee ba nga xamante ni toll na ci waxin maanaam xale lu góor wala yooyu ñëw na ci Serigne Touba ziyaare si ko ni nga koy xamee ci murid yooyu bay dellu mu ne sëñ Touba di wax ne cey suñ borom moo kéemaane ndax maa ngi nii toog maa nga ne di dem loolu junj boobu mu xamal ne sëñ Cheikh moomu toog mooy sëñ Cheikh kon li Serigne Touba incarné woon bi nga xamante ni moo ko jële woon Touba nga xamante ni dellu si waatu fii lu dut dañ ko fee indi te moom la ñuy fàttaliku guddi yi ñu jëm incha allah kon sëñ Touba junj na ne kon kii moom comme mooy moom effectivement la mu incarné woon rek muy non violence boobu loolu la Serigne Cheikh di war a incarné loolu nag xëy na peut-être deuxième partie bi loolu la sëñ Cheikh bi mu demee ba nga xamante ni war naa jël léngay war a taxawal ab benn organisme wala yu demee noonu ba mën a instaurer non violence boobu doon ci un élément déterminant boo xamante ni fi mu cay toll kenn du ca toll bu soobee yàlla loolu xëy na sëñ Mbacke dana ci ñëw wala boog bu ñu dellu see ñu kii ci voilà. jërëjëf sëñ Mbacke Diagne kon mën nañoo jàpp ne loolu non violence bi Serigne Cheikh di wax continuité la ndax ci jamonoy Ahmadou Bamba la commencé woon. kon ñu bàyyi sëñ Mbacke Diop moom tamit mu développé. waaw jërëjëf Serigne Mbacke jërëjëf Soxna Aram non violence ni ko Serigne Cheikh Mbacke gisee woon bala ma cee ñëw day am tuuti dama deltuwaat ginnaaw indiwaat ko muy jëmmi baat bi non violence jëmpoom ndax day baat boo xam ne ñu bëri nañu koy dégg wat na ci suñu murid gi ak milieu bi ñu nekk waaye xamuñu lu muy tekki non violence ñu bëri dañ koy tekkee dund ci jàmm dëgg la dund ci jàmm ci la bokk waaye yëmu ci ndax li indi baatu violence ban ci yokk noo boobu ci tubaab nga xam ne ay mën naa koy xeex ak xuloo waaye ñu indi ci noo mooy lu amut négation loolu day war a ne kon non violence pour mu am il faut kon ay problème am kon non violence ci li ñu ko mën a tekkee mooy d'abord dund waaye di ànd ak jafe-jafe waaye jafe-jafe nga koy bañ a saafara aw ay waaye nga ko saafara lépp loo xam ne ak waxtaan la ak déggoo ba juboo waaye doo indi benn yoon aw yëkkati benn yoon aw ay doo xeex doo xuloo doo saaga doo def lenn loo xam ne day indi aw ay waaye di nga fexe ba jafe-jafe yi moom saafaraw dund ci jàmm nag moom mooy dund te sans jafe-jafe loolu xëy na yàlla moom ci adduna ji nga xam ne moom sàkk na ko dana ci jafe ndax adduna bi yàlla moo ko dund ak i problème waaye problème yooyee nag ngay fexe ba di ko saafara te doo jëfandikoo benn yoon loo xam ne aw ay la loolu la ñuy wooyee non violence yàlla nag dafa dogal dans le cadre général ñun ñu daa jàngal bu nekkee gone gi bëri ci àdduna bi ñu ñuy xamal ci l'ère moderne bi ñuy wax maanaam ci jamono yu mujj yi ñu ñuy xamal ay icône maanaam ay nit ñu siiw naa ñu nit ñi kat dañoo def non violence naa ñu Mahatma Gandhi ca Inde naa ñu ay Martin Luther King ca États-Unis ak yu mel noonu di ñu gëmloo ne ñooñu moom liñ jëfandikoo ci non violence maanaam liñ doon jàmmaarloo seeni noonu te jëfandikoo woon benn yoon arme ñooy modèle yi ñooy référence yi ba ñu dem ba sax fàtte ni am na ci suñu biir Sénégal gi ñu nekk rek te wat na biir murid gi ñu nekk nit ñoo xam ne liggéey nañ ci loolu loo xam ne mën naa ne sax Martin Luther King wala am Mahatma Gandhi liggéey ko woon loolu moo tax thème bi amaat solo am solo gu nga ko war a indiwaat xamlaat ne nit ñi que ñun waa Sénégal rawat na ñun murid yi am nañ delluwaay boo xam ne ci lépp luñ soxla rawat na ci fii ñun nekk nag jamono yi nga xam ne dafa doon jamonoy violence jamonoy ay jamonoy xeex jamonoy xuloo jamonoy yëkkanteente kaddu yëkkanteente ay ngànnaay kon day baax au lieu ñuy delluwaat ci ñi nga xam ne
ak lu mën a xew gëmuñu woon yàlla ji ñu gëm ñun ak yonent bi ñu gëm am nañ suñu biir ñu gëm yàlla ji ñu gëm yonent bi ñu gëm ba pare jëfandikoo woon li ñuy wooyee non violence maanaam ñàkk a jëfandikoo aw ay nu gën na ko ñu la jëfandikoo woon kon loolu moo waral ñu indi thème bi muy lu am solo kon bu li Serigne Mbacke waxee dafa am solo Serigne Mbacke Jaxate maanaam bu ñu wax non violence ci yoonu sallallahu alayhi wasallam la jëfandikoo loolu nag boo ko waxee day jaaxal ñu bëri ndax ñu bëri dañuy décrire yoonu sallallahu alayhi wasallam di ko misaale di ko melale nit koo xam ne daa xare ak nangam waaye dañuy fàttali lu bëri yoonu sallallahu alayhi wasallam laata muy xare def na ba lu mat fukki at wala lu ko teg ci yonent gi maa am na lu mat juróom fukki at nangam doo ko tàmm yàlla jox ndigal ci mu xare nga xam ne yàlla da koo njëkk a digal non violence d'abord ndax am na léeg-léeg mu jamono bi ci histoire sax dañuy nettali ci Sirane Seydina Omar bi mu demee ba jébbalu dafa ñëw ci yoonu sallam ne ko lu ñuy làqatu xanaa li ñuy gëm daru dëgg mu ne ko ankay moom kon la ñuy làq nañ dem ca bitti jullee fa ca Kaaba ga ak gàddu jaasim nga xam Seydina moom yéenam moo nekkoon ca saasi rek mu taam li génn jaasi ñëpp génn jaasi ñu taam li xeex yoonu sallam ne ko amuguma ndigal ci xeex lu ma def nan ma muñ foofu loolu la ko yoonu sallam njëkk a wan dafa dem ba benn jamono nag ndigalul xarel doog a ñëw ndax daa am yàlla ni muy doxalee day programme te lépp lu muy bëgg am na nu mu koy doxalee moo tax mu indi ndigalul xeex loolu ba mu demee ba ci àgg it ba mu demee ba Médine ci dund yi ba nga xam ne saxaaba yi ansaar ak muhaajiroon ñoom ñëpp moom lañ doon dund ak ñi nga xam ne ñoo leen dëkkaloon day indiwaat non violence ndax yéen salaam dafa indi benn les pacte de Médine maanaam wax ni ngeen dendal te bokku leen diine muy surtout yahood yaag yu mel noonu nasara ya fa nekkoon ne nii ngeen di dundee ak ñoom ba ay du am seen diggante ba ci xeex sax yoonu sallam day jàngale ne boo duggee ci dëkk ki nga xam ne ab donte bokk leen diine waaye ab chrétien la wala ab juif nekk ci kiyam di jaamu yàlla waru amoo sañ-sañu rey ko loolu lépp ci xam lañu ne du caagee ne arme bi mooy solution bi njëkk waaye mooy bi mucc waaye nag def parfois du mën a ñàkk waaye il faut nga dem ba ñàkk pexe kon buñ jugee foofu ñëwaat ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy xaadimu rasul moom noonu lay wane la boppam waaye dafa am lu am solo jihaad li ñuy woowee baatu jihaad nga xam ne tey jii boo koy wax sax daanaka nit ñi di tiit ndax diaboliser guñ ko diaboliser pervertir baat bi ba mujj lu garaaw Serigne Touba dafa ñëw fekk ni ko Serigne Mbacke Jaxate waxe ci société bi ñu nekk ay buur ay nangam di xeex ci ñu biir jolof ak nangam xeexante rek moom mooy nag jihaad naam jihaad am na jihaad l'islam lépp mënuñu ma ko waaye man inni ujaahidu bil ulumi bit tuqa damay jihaadale yàlla waaye li ma koy jihaadale nekkul nag damay gàddu samay ngànnaay war sama fas dem fee xeex ban rayam wala ma ray ko déedéet waaye ci xam-xam d'abord muy lu am solo dinañ ci dellu si waat bu ñuy wax ci Serigne Cheikh ujaahidu bil ulumi bit tuqa xam-xam ak ragal yàlla da ngay am xam-xam ndax boo amul xam-xam sax ragal yàlla dana des ndax yàlla bala nga koo jam da nga ko xam waaye dama koy jihaadale ci xam-xam ak ragal yàlla kon problème yi nga xam ne dinaa ko jànkonteel te ku nekk xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu li mu jànkonte ci problème nee nañu ko jànkonteel sëñ Mbàkke yi jun na ci surtout tuuti sànq tuuti lu ci problème yooyu dëkk bi nga xam ne bokk na dëkk yi mu gënoon a bëgg ñu xañ ko lu mat daanaka jege ñaar fukki at mënu fee duggaat wala lu ko romb sax mënu fee feexe ba dugg fi ngir ay jafe-jafe waaye amul benn yoon bu mu njëkkatee ngànnaay loolu dafa bokk ci non violence woon Serigne Touba daf koo dundoon Serigne Touba jàng kii ko waaye da koo dund mun xam-xam laay jihaadale yàlla moo tax xam-xam bi dafa tàmbali woon jàngal ñi nga xam ne moom ñoo nekkoon mag ña seen diine ak lanu war a xam waaye it tërbiya leen tërbiya googu dafa am solo dinañ ci ñëwaat ñu wax Serigne Cheikh ndax mooy dafa bokk ci fondement bi tërbiya mooy lan mooy li nga xam nga jëfe ko al ilmu wal amal Serigne Cheikh xasida mi sax boo koy dëgg liir lu ci bëri ñaar yooyu lay boole du wax benn yoon xam-xam kese du wax benn yoon jëfe kese waaye daan al ilmu wal amal xam-xam bu ànd ak jëfe loolu rek mooy tërbiya sëñ si wàllam xamoon maanaam xam-xam nag du xam-xamu diine kese mais xam-xamu diine ak xam-xamu ruux waaye da ngay xamal leen diine ñuy jëfe seen diine nga xamal leen ak la ñuy xam-xam li ñuy wax science spirituelle seen diine seen ruux li koy yar nga di leen ci tàggat. ok ñu ngi lay jaajëfal bu baax jëwriñ sëñ Mbacke Diop jëwriñ sëñ Mbacke Jaxate mbokk taalibe yi ñuy bàyyi xel li moo nekkoon plateau spécial bi ñu leen doon indil ci thème bi nekkoon la non violence dans l'idée de Serigne Cheikh nga xam ni abordé woon nañ ko depuis le 12 mai ci ziar bu ngeen doon amal Serigne Mountakha ziar bi ñu doon defal Serigne Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg te wér kon boog ñu ngi leen di jox rendez-vous suba incha allah si yeneen plateau jaa ngeen jëf. sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjaki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote Moustapha